lu dul dem ci parti bi di APR nga xam ne ñoom ñoo fiy jóge lu yàggul dara Abdou Mbow nag daanaka temps yi moom moo yore mën nañu wax ni moo yore kàdduk APR ndaxte nee na fas yéene wu ñu ànd ak président Diomaye Faye ndax ñoom Diomaye daf leen fekk ci politique bi daanaka ñoom ñooy senior yi Diomaye mooy senior bi noonu la ko waxee. mu wax ni daal gisul benn yoon ab parti bu ñu créé yees ñoom ñuy dem di topp ci ginnaaw kooku ba daal di artuwaale ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy maire yi APR yi jugee ci dem rejoindre ki nga xam ne moo di président bi ñu dem teewlu élément bi te dellusiwaat. non xam nga Diomaye nag wax dëgg yàlla mënuñu koo jege parce que bokkuñu parcours moom ñun dañoo mën a liggéey moom mënul liggéey ñun dañoo am xam-xam moom amul xam-xam ñun dañoo am parti moom amagul parti barki démb la ñëw koo xam ne yaa ngi am parti démb nu ñuy ànd ak yow ñun suñu parti dafa nekk opposition jël nguur perte ko ba pare di ko wutiwaat donc loolu damaa bëgg mu leer ci bopp nit ñi muy Diomaye ak Sonko amul kenn ku ci tal sénégalais yi te comme ñoom taluñu sénégalais yi 2029 dañu leen fee bëgg a jëlee ñoom ñëpp jël réew mi doxal ko même maire yi ñu jëm fii nga xam ne fi la ñu nekk ci Thiès dinañu def tout pour que maire yi fi nekk yëpp ci département bi ak commune bi ñu mën ko gagner parce que. jërëjëf El Hadj Modou Diouf Assane. Abdou de nee na ñoom mënuñu ànd ak Diomaye président. mënuñu ànd ak Diomaye mënuñu ànd ak Sonko ndax seen bopp lañ nekk. loolu moom amut. nee na yéene bi ñu am mooy jëlee leen fi 2029. waaw loolu mënut a nekk. waaw nguur gi moom biñ ko sampeeg léegi kenn lañ fi mus a ku fi mas a nekk fu ñu folli la nga daal dem ñëwaat ñu falaat la amugu fi te du fi am. ndax dañuy gën a yeewu di gën di màgg di gën di xam ne ñi fi jaar rek ñu ñuy nax ak dañuy toroxal nit nag doo dem ba rëcc si njaam di delloo sa bopp si njaam te ñoom ñoo ñu jàppoon njaam. ñoom ñooñu ñun nag mënuñoo rëcc ba pare demaa ñu ñuy jàpp njaam dañuy war doonte bu ñu waree sax diisaluñ ñu waaye duñ ko nangu. léegi nag li mu wax bu dee Ousmane Sonko tëlul ñu Sénégalais yi pourtant réew mi fi mu toll nii moom dem na fi Touba ànd naag seen mouvement boobu def nañ discours. waaye amul benn wax boo xamante ni wax la bu dellu si Sénégalais yi te Ousmane Sonko mii muy wax ni seen tëllu Sénégalais yi pourtant def na discours bu am solo si oto yi si màggal gi. wallaay dëgg la. wax na leen gaare leen oto yi baaxut wax na leen dem leen defari seen oto yi man sama oto nga gaaraas ni ma koy defar. te xaj na kan yow. waaw. naa defar lépp changé plaqué di frein yi defaraat kii defar lépp ba mu ne cocc. ma nelaw yu doy ndax nee na nelaw yi leen. nee na oto yi transport ku mën a jël ay kii nga jël ñaari kii. Touba la jóge soo ko defar oto. waaw dégg nga Touba da jóge Touba moo tax may mel ni mi ngi soog a dem Touba. way ko rek. non xam nga. dimbali non xam nga dawal dem. oto mën ngaa taal fii dawal dem Touba doo am benn problème. mais mën ngaa taal fii dawal nga xamante ni mën ngaa am fii ak Touba ñaari waxtu wala ñett. léegi nag nga màggali war a am juróom benni waxtu si kaw tali bi oto bi tàkk nga fay. léeg-léeg day fay doo ko mën a taalaat. ndax day yàgg si tali bi. pour mu paan day yomb. léegi nag chauffeur si maam dawal taxaw moo tax dañuy gëmmentu seen yaram day bàyyi ñuy nelaw moo tax ñuy mbëkkante noonu mbëkkante yu ndaw yow ñuy mbëkkante moo koy waral muy gën a indi circulation bi oto yi dañuy mbëkkante rek ba ba ñuy àgg Touba. léegi nag loolu la leen wax ne ku sonn na nga nelaw. léegi nag discours yooyu Ousmane Sonko def kooku Sénégal yi ñuruñu ko. wallaay dëgg la te looloo si gën a tuuti yeneen yi si des yëpp mi ngi ci ku demee ni président Bassirou Diomaye dem Touba teg xeer hôpital teg na xeer bu mag fas yéene faa def hôpital niveau. ñu dajale pancarte yi. ñu teeru kook ay pancarte. dégg ma. pancarte. lii loolu damay daal teg na xeer moom. léegi nag kooku nga nekk so yow na nga mosoo wax benn discours boo xamante ni benn Sénégal dina ko xool gis ci boppam yal na ngeen am jàmm donc Abdou Mbow ñi maam iñaane na ko wax Sénégalais yi. déedéet nag. man de mosuma dégg fu mu taxaw ñaanal Sénégalais yi mosuma koo dégg mu taxaw ni Sénégalais yi maa ngi leen di ñaanal yal na ngeen am jàmm. amiin màggal gaa ngi ñëw dem leen si jàmm dikk si jàmm mel ni Ousmane Sonko laa dégg mu wax. te mënoon na ko wax mënoon nañoo ñaanal. xëy na def na ko xëy na def na ko. ba pare naan ñi nekkuñu si réew mi. nguur gi moom pare nañ ci nañ dem dugg jomaa dugg si suñ kii bi nañ dem dugg suñ kiirlaay bii kiirlaay bi moom parasol la mën naa tiim ñëpp. parasol bu naawee nag. non du naaw. kenn ku nekk boo ñëwee da ngay téye si genn weñ. buñ ko deful nag pare nañ si politique nañ ñëw dugg kiirlaay waaw. dafa hélas. jërëjëf Alaaji Abdou de nee na ñoom ñooy